man bi laa bëree boo ko jëloon kenn du ànd ak sa xarit ci tukki mu tiisee nii nga di ko bàyyi moom kenn bu ko juróom-ñaar tukki bi ndey bee ci kanam mi soo xarit su ma fa demee ni nis ni ni cumkoor di lakkee ci safara noonu laa lakkee. Mu dem ba tal amatul lu may la fa nekkoon jëmm yàlla yi daal di teel peñ ko ci boo xam baa newoon peñ daal di teg loxoom ci gannaawam mu ne mu yëg sedd ba ci weer ba ci weer na wala mu teg ko ci dënn bi mu yëg ko ba ci gannaaw mu ne ko waa lu Moussa mu ne ko yow bu Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko lu waa bëlaw laa di waxee mu ne ko kii waaye kii laaj bi ko gën a xam foofu la ko daal di joxee diine l'islam ba tax diine l'islam ba yàlla di yónni yónni yàlla moom ci bi gën a fort Maragay fekkee wu yónnee wu ko ci kaw suuf yónnee wu ko ci kaw asamaan dem na ba nga xam ne kaw amul suuf amul asamaan foofu la ko déwéyaat dégg moom yónni ba mu demee ba àgg ca pays boobu mu yëg ne Moussa ba mu demee ca Tour Sina yàlla daf ko wax ne ko faxlaa naa lay kër yi suufi sa daal yi xam ne mu bëgg fekk mu sol ay daal mu dem bay bëgg suufi daal yi yàlla ne ko kooka Moussa la kalim ne yow yaay xabib mu ne ko dëggal sa tànk yi ci kaw nguuri la ni yàlla yi yow yaay sang junne fii mu ne mu jox ko foofu foofu la ko joxee julli moo tax julli mooy sang jàmm yëpp waaye mu ne su fekkee ne l'islam jëmm la mu ne julli mooy bopp bi te jëmm ñoo xam ne dagg nañ bopp ba dara desa kon nag yéen teggu yonent yàlla Mouhamad salaalahu alayhi wa sallam yéen ñi dajee fii jógee ci ay barab yu fasantikoo yéen ñi jógee ci ay réew yu fasantikoo te yëpp boole ñu loo xam ne moo gën a jege boole buum gi ñu takk moo gën a dëgër bokk ndey ak bàyyi mooy xeetu yonent yàlla Mouhamad salaalahu alayhi wa sallam xeet yi nga xam ne ñoom la yàlla doon wax ne kuntum xayra ummatin ukhrijat linnaas yéen ay gën ci xeet yi nga xam ne tànnal naa ko yonent yàlla Mouhamad salaalahu alayhi wa sallam waxoon na ko ci jamono ne am na aw xeet bis bu yàlla jëlee keram bi lekk asamaanam si jegeel jant bi bu kenn ku nekk di dégg sa yur gi fii baxee mel ni laax buy bax ci cib te teelu ak bis boobu nga xam ne jabar dafay daw jëkkër jëkkër di daw jëkk kee mu ne ñëpp daal di tiit mu yàlla dina joxe ndigal malaaka yi ne leen jox ne leen ñii lakk leen ñëpp dafuñ li ma lay defal ñoom ñëpp ñuy naan allahuma sallim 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 ñu daw dem ci yonent yàlla aadama mu ne leen man kat am naa lu ma doy ndax yàlla ba ma bindee aljanna la ma yóbbuwoon ne ma defal lu neex waaye garab gi bu ko nekk sama jama dugal ma ci ba ma nekk ko man ne am naa leneen lu may lay sama bopp laa tal mu ne kon nañ dem ci yonent yàlla nga xam ne aadama ñaareel mu ne man kat am na maytam suma ay wa boo xam ne man taluma kenn ñu ne kon nañ dem ci yonent yàlla Issa bañ demee ci yonent yàlla Issa mooy ne man sama bopp laa tal ndax aw di dëgg yi di wax ne man yàlla la am na ñuy wax sax ne man sama yaay jabar yàlla la man doomu yàlla la yàlla yàlla kon yàlla ñett la man am naa lu ma wax talu leen ñu ne ko kon nag buñ jëpp ne dem leen ci sa ngi way jëpp way buy dem leen ci sayidin awalina wala axirin sayidina Mouhamad ibn Abdillah ñu daal di ñëw teew ci kanamam mu teew ci kanamam boroom bëgg a sujjoot mu ne ko jógal tey di dugg sa sujjoot mu ne ko ñii ñi sama xel lañ mu ne ko rabbul mu ne ko rabbul mu ne mu taxaw moo taxaw mooy njëkk a taxaw buntu aljanna daal di fëgg malaaka ba fa nekk mu ne Malick mu ne kan la mu ne Mouhamad ibn Abdillah mu ne ko yoo lañ ma joxoon digal yaag sa xel dugg leen su boobaa muy sawe yonent yi bi mu paree di sawe yu awliyaay ba pare ñooñe di sawe di sawe ba pare ba al safara di cooy ne moom defee ne dara loolu mooy yër mar na yàlla yi kon teg wu nga xam ne mooy teg yonent yàlla Mouhamad salaalahu alayhi wa sallam nga xam ne dañ ñu ko tànnal ci boole diine yi nga xam ne téeméeri téere ak ñeent wàcc lañ jógee ci asamaan téeméeri junne ak ñaar junne ak ñeent ci ay yonent ñëw nañ yàlla yónni leen am na ci ñu yoo xam ne yàlla yónni na leen jox leen téere am na yoo xam ne yàlla dina la yónni rek waaye joxuñ leen téere waaye ñoom ñëpp téeméer junne lañ ak ñaar ak ñeent
yalla wacce na ci téméré téré yo xamné ak ñent yo xala jogé ni asman moy si sé bi nga xamné mom moy ciati adama andi na juroom fukki téré yoonte yalla iblis nga xamné mo ñëk bind andi na faméré téré yoonte yalla ibrahim andi na fukki téré yoonte yalla musa andi na fukki téré ak tawé ak linjil ak sabur ak furqan yoy yep fu ñeen tekké talayeen li nga xamne moy gelotal moy kërëm bi moy diiné l'islam motax ñu inna diina inda allah l'islam diina ci yalla dal moy l'islam wa man yeb tari ghayra l'islam diina fala yuqbal bihi mu ne diina ci yalla moy l'islam bo leen yur di ñewal xote lañ julli lako dalé ci adama ba ci ñur ci yalla l'islam ñoom ñep kenn ku nekk joxañ nga yurti yalla mo salaam da su ñëwé di lay mel di lay mel su ko fekk top ñun nak ñun ñëwé kay bi nga xamé top nañ ko motax dënd bi su yurti di wax né xam na aw video xam né bis bu mu amé kër goor ko bis bu ma yalla joxé jëm na ba ñëpp jaxé mu né kër gi ngay ci ma yalla di kër na ñu ma koy bok ñu né ko xana ñu ñëw yurti mu né dëdë ñu né ko xana ñu ñëw awliya yu mu né dëdë ñu né ko xana ko ñu muy shuhada yu mu né dëdë ñu né ko mu ñu ñëw lat mu ne ñooñu aw nit lañ doobi ay nit lañ dañoo ñëw fekk ko doof sax mu ñëw sama gannaaw dégg ma rek dégg ko may naan leen séré na la jëñu ko dina rek kon xéet yi xéet yi ñu yalla ko sa sa nga xam ne yalla ñu ñu yalla séré ci ay bokkam ne bëgg na leen dañ leen delu ci l'islam dañ leen delu ci digël l'islam l'islam moy solution l'islam moy diine ji nga xam ne diine yi ko jiitoon yëpp tur wi rek dafi des dalee ko ca yonent yàlla adama ba ci yonent yàlla ay xaar ki ci mujj muy yonent yàlla isa téere bi nga xam ne indiwoon na ko muy injil policis bi nga xam ne moo ko bind diggante ak yonent yàlla isa am na juróom fukki at waaw koo xam ne am na juróom fukki at nga door a jënd ndax la nga bind ci moom ndax wér na ndax amul luñ bàyyi wala amul loo xam ne doole lañ ko ji su inwan foofu mu dem waaye cardinal bi am nañ ñi nga xam nañ ñoo xam ne àgg na ci maqaam boo xam ne nangam at yu nekk ak daje mën nañoo daje ci église bi daal di seet li nga xam ne niro ak am la jamono danañ seen diine ñu dindi ko am loo xam ne nekku ci yoon yokk ko ci loolu def nañ ko def fa téeméeri téere yi nga xam ne benn la woon muy ijjiwee dem na ba doon fukki téere ak juróom ñaar gannaaw bi nag ñu ne lii suñ ko toppee kon kenn du xam ci foo jàpp ñëw église bi dañeyaa di cinq téere yooyu di cinq téere ba des ñeent yooyu xaw ban moo ci dëgg ñu ne benn ba nga xam ne moom moo doon benn bu wér ko ñeent yi yooyu ñeent yi ñoo ko remplacé xamuñ ban la ci nag bu ne am na ci tuuti waaye xamuñ bu ci gën a wér waaye Maurice Bucaille koo xam ne dafa liggéey ñeent fukki at ci biir église bi mu ne nañ seet téere yooyu nga xam ne waxoon nañ ko ne wax nañ ko ne moom mooy téere Jésus Christ mooy téere Isa Injil ak Yohane ak Marcas ak Luka ñeent téere yu ne ñooy benn ba gënoon a wér mu ne waaye dañ seet xanaa kenn téere bi gënaaw dañuy wax ñun téere si téere yu ñu pour cela genre li mën nañoo wax taa yi siire yu yëpp la ko dalee ci ba mu juddoo ba ba ujjee boromam la ko dalee ca ba ko yàlla yónnee ba mu wax ci moom ne ko alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam diina kooku dara leenu ci ci moom ñeen ak ñeen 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 bi yooyu comme nañ seen téere bi yooyu xanaa nit lay soo bi seetaane ci moom téere war ngaa wax kasaana amul ci benn boo xam ne maam yi isaayee te niroo dëgg maam yi isaayee waaye lii la ci gën a wér bara ngaa wax maam yi sax waxal baay bi moom isaa ku ko jur ku ko jur ñu ne yàlla moo ko jur waxuñ dëgg bàyyi mu ne dañuy fekk ndax isa benn kéemtaan la ci kéemtaan yi yàlla yi waaye moo ci gën a néew doole aadama moo ko gën a garaaw ndax aadama amul day am bàyyi yàlla ko liggéey ci loxo ku kay moo gën a garaaw kon que su fekkee fekkee moom kon Josie su fekkee ne moom kon yàlla la xaw ma xanaa kay ko moom bàyyi yàlla wala ndey yàlla la moom bi nga xam ne kenn defaru awaa sax moo gën a garaaw awaa mas gis nañ jigéen jur doom bu sor waaye góor bu jur doom bu jur kii
ndax bi yàlla defaree aadam ba pare ci faar ak càmmooyam ci la jël benn defar ci Hawa kon aadam Hawa am na ndey waaye am na bàyyi waaye amul ndey aadama amul ndey amul bàyyi Hawa am na bàyyi waaye amul ndey su yàlla amul foofu ñu ne am na lu des mu jël Isa nag Isa moom itam ndey la te amul bàyyi te loolu yëpp ci te jëli yàlla yi bokkal moo tax ñu ne Isa moomu yowmal qiyaamati moo gën a tar xisaar danañ ko taaj ci kanam àdduna bi ñëpp yàkkaarloo moom yàlla ne ko yaa Isa ibnu Maryam mi ngi koy wane doo doomu yàlla bi a anta qulta linnaasi taxaluni ni yow umiya ilahayni min duunillah yow yaa waxoon ne yow ak sa yaay ñu jàppee leen ay yàlla lu dul yàlla mu lox ba ñëpp di ko gis mu ne maa qultu lahum illa ma amartani bii an abudu allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahida ma kuntu fii falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhi wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibadaka wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz alhakim mu ne koo xuma leen loolu de jiiram la ma fa nekk dama leen di wax ne jaamu yàlla laa jaamu leen yàlla ba ma fa jógee nag yow yaa xam say jaam su la neexee nga buggal su la neexee nga loo def ko man man diwut daal kooku mooy yonent yàlla Isa kon nag diine jooju nga xam ne moo tëj moo jaaxle àddina bi xeex nañ ko ci façon bu nekk yàlla ba muy yónni yonent yàlla nuhu sa alai sallam mayu ko benn doole ndax amul ndey ba mu ci ba mu amee ñaari weer ci biir ndey la bàyyam dee kon kooku gisut bàyyi bàyyi defalu ko dara bi mu amee ñeenti at la yaayam dee kooku yaay defalu ko dara ñu jox ko maamam ba mu amee ñeenti at maamam dee ñu jox ko Abu Talib li nga xam ne mooy bàyyi taxam kookoy def li mu koy bëgg toppul ko su ko toppoon sax ñu leen dimbale na ko waaye yàlla bëgg kenn dimbale kenn dimbale yonent yàlla Mouhamad mooy yàlla ci boppam kon nag diine ji nag su neee loo xam ne ak na yu da yeneen di ko xeex ñun ñoo war a xam ñun ñooy ñan ñoo xam suñ war a suñ xam suñ bopp diine l'islam mooy phénomène ji dëkk yi ndax diine yëpp a ngi jeex moom bëgg yokk def nañ ko lu nekk xamul nuñ koy def léegi nag dañ dañ koy xeexee doomi l'islam yi doomi l'islam yi ñoom lañu jël doon leen ci l'islam bàyyi daana wax ne ragaluma l'islam ci doomi l'islam yi nag mënaluñ ko dara l'islam nag ñekk ay doon laa waaye doomi l'islam yi ñoom ñoo ci mën a yàq ñoom ñu ne ci biir kon nag ñun xeetu l'islam ñun xeetu yonent yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne xam ne yéen a oo fii ci jiital Babacar moom ak ñi nga xam ne ñoom ànd ak moom ñu ñëw fii def taabal boo xam ne dañ cee koo taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum an laa nabuda illa allah wa laa nushrika bihi shay ay yéen di gëm yàlla ñëw leen ak ñun ñu ànd jaamu yàlla bañ ko bokkaal yàlla dana baaxee lu nekk lu des bokk rek kan mooy julit mu ne julit al muslim man salama al muslim mu ne bi lisaani wayi mu ne julit dëgg daal mooy ki musal nit ñi ci làmp ñëpp ak ci loxo waaw léegi nag ñu jël ñu bokk ñoo def ay terroriste ay kee bu fuy dugg kusaan bu bi bi leneen ñu bàyyi rek kusaan bu bi yoo xëy dafa ngiru lislaam wala yooyu ndax doomi lislaam yi ñoo ko def ñun ci seen bopp doon di lislaam yi mënuñu daal waaye doomi lislaam yi ñoom ñooy nàmpoo lislaam yi rek lu nekk wutal ko ay wutal ko ay dënni di may sa yàlla santaanewu kenn jël sa bopp di wax di xaw yàlla dafa sant yonent yàlla bu mu saasa dafa sant jàmm ak ku nekk laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqatilukum fi din yàlla aayiwut la sa dëkkandoor bi nga xam ne xeex nag yow aaye la sa diir génn la sa kër su fekkee dama la loolu rek am na droit yi la comme dii bi ko wan yee diir qul yaa ayuha alkaafiruuna laa aabudu maa taabuduuna wala antum aabiduuna maa aabudu wala ana aabudu maa aabadtum wala antum aabiduuna maa aabudu la comme dii bi ko wan yee diir li kay su fekkee li ñuy wax démocratie amul loolu bu dul ko ci beneen tëri moom bu jógee xam ne damay ci am xam
kon nag nañ dellu ci l'islam surtout ñun africain yi ñoo gën a ay ci l'islam keneen ku dul ku dul afrique. Yeneen tamit yàlla mu sa sallam maa ngi koy wax sànq rek ci kër ga li ko yàlla yónnee daf ne ko woo un zira achira fekk la xarab yi la xool sa jege ñaare yi ñetti at lu mu am daal di jënd gàtt daal di ooleen ñoom ñëpp ñu invité leen ñëw taw mu leen ngeen xam ne ñu ne ko ñun kay yow yaay ku óolu ku yoon a tuddee la biiru mu ne leen kon nag ngeen xam ci ne yàlla mu ko yónni ñun ja bañ ko fokkaale Abou Lahab ne ko mu ne ko yow ñu ñun ñu am ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn si kon ñett suñu soxla yi mën ko bañ nga yéen ak tubaay jaam benn yàlla Mamadou foo ñu jëmee ne leen jóg leen ne ko tëppan la ko ali haza jamaata na yàlla daal di tontu ko ne ko tëbbat yi daa abi jaxabi wa tëbb ma am ne anu maa la woo kasa sa yas la naaroon zaat la am wa mu atu xam naa la dina xasam demee xas ko ba xas jabaat ko mu jëmee mu ne ki gën a jege yoon ci yàlla tamit moo tax bàyyi ji nekk nii foofu mu ne soo seenee saar yi nekk tëbbat yi daal yëpp am na xul xul wa ma wax ak xul wa xul xul amul rabbi faras xul amul rabbi nas mu ne yaa yor kaaf yor ndax boobu dañoo dañoo attaqué yàlla yàlla na yor ci yàlla ma tont leen ne leen yàlla kenn la yàlla duñ ko bokkaale yàlla na waaye bi nga xamee ne Abou Lahab bàyyi ji bàyyi ci yor bi ne yàlla jox na respect yor bi moo tax bi mu saagaa yu yor bi yàlla tont li ngeen yor bi rek directement moo tax mu ne Abou Lahab tëbbat la moo tax Abou waxu ko mënu koo wax ne ko waxal sa baay ne ko nangam xasal sa baay moo tax yàlla moom tas mu tas baayam rek mu jaaree ci ñu ne ko tas ba aj ko tukki kooku loolu mooy suñu diine dée mooy suñu diine diine boo xam ne dafa respecté sa borom respecté sa beneen diine ñun rek ñoo am diine yoo xam ne yàlla duñ yàlla yàlla bala ngaa defar ne contrat diine lislam bala amana billahi wa maa woo kon yàlla gëm naa yàlla ak yonent yi mu di Moussa ak Issa ak mboolem yonent yi mënoo def contrat di islam mooy gëm nga yàlla gëm nga yonent yàlla ko mos laa jël gëm nga mboolem yi laa xëre ku may la xadi mënu fi nga emale leen ñoom ñëpp ñeneen ñi nag danaa ko ñetti toujours am na fee bu doon def ci Égypte si seen feet yooyu pour mu tudd Mohamed Ali mu daje ne waa réew mi yëpp invité leen ñu am benn taabal ñu benn mu teg ci imaam yi ñu leen ñi muy Mohamed Abdou ba pare teg ci pap bi teg fa kii nga xam ne muy Diosi mooy kii Diosi si jif yi ñu bokk taabal bi muy seet garab yi rek gis ñu taabal ji tubaraan gën kenn ku nekk nga amee si ne bon wax leen na ci yéen kuy defal yàlla buur bi ñu leen koñ ñu ne ñu ne jif ñoo xam mu ne ko waxal chrétien mu njëkk a wax ñu ne chrétien yi waxal mu ne waxal imaam yi ñu ne mu njëkk a wax mu jóg ne ko su fekkee ne chrétien yi danañ dem aljanna ñun danañ dem ndax ñun gëm nañu Issa su fekkee ne jif yi danañ dem aljanna ñun danañ dem aljanna ndax gëm nañu Moussa su fekkee ne xeetu yonent yàlla moom la salaam sa ñooy dem aljanna yow di duñ ci dem nasaraan yi duñ ci dem ndax gëm nañu yonent yàlla moom la salaam sa loolu mooy suñu diine. ñu ko xam diine li ma doon wax ne surtout ci Afrique yonent bi ko yàlla yónnee ñetti at ñu ne ko owal sa mbokk yi mu ooleen ñu bañ mu ne ko kon owal ñi jeex mu toog màgg fukki at di ooy ñi jeex lu wut téeméer bi sax yooyu ñu wut ay xaar toppal ko ñu muy oo gan ñu ñëw màgg dafa am dëkk bi mu mën a dafay dafa nit ñi lañ fay dajee jur kaabu boobu naka ñekk fa la nekk malaakee ko tabaxal bi ci mujj xajaa ci dugg si boobu dama fukki tabax lañ ko tabax waaye bi nga xamee ne makka boobu yonent bi fukki at yi nga xam ñetti at yi mbokk bi déggu ko ñu ne ko oo ñi jees fukki at bu dee oo yéen ko ñëpp ëpp ay xel topp rek ci gannaaw ku mu oo ba nga bëgg a kom ba nga bëgg a gëm ñuy wax ñu ne ne dama dox si xool kii suñ mbokk la yaramam neex yàlla doon wax ne ko kon nag demal ne ko kon nag oo ñi jees fekk na booba def def koo ne boo insira achira fekk wax tamit mooy ñetti at yi ba pare mu ne ko léegi gannaaw mu ne ko fastaa bi maa tumar wa alitaani bi si kii ool santaane li ne sa borom sa mu oote gannaaw yi nag ba nga xamee ne ñoom ñi ngeen di sonal ñëw tawal yàlla ne leen dem leen ca am na dëkk boo xam ne buura nga fa
bo xamne mandu na mandu bo xamne du toy dem len fo ba yalla rawale sen diine ba yalla indi ay biir di meul motax ak nit ñoo jikke di beure yeen ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam waxtu ñoo xamé ne ay bokkam di beulew ko wa dekkam di beulew mu dem fofa ni evans bi ni osman ibn affan ak xamé waxté do ñu yeen ci sallallahu alaihi wasallam bokkon nañ ci bañ ñëwé tok fo wa makka daal di yoon ay nit ñoo ko jël ci len ndax bu diine ji tassaro media ci daal di dayal len laaj len bu len laajé ay laaj yu gudd waaye jëfëna ba bu len len ñeen daal su fekké ne du len ay walu yu ko di yalla amul walu ci ko dem ne kenn du len laaj kon nak ñun ñoo jëk dimbalé ci islam légui len arab yi ngeen xamé légui pétrole ba seen yi ñi defal seen mbar bi yeek seen alal ji bew nañ ci fo na ñoom ñoo bu islam ñoo koy commission di ñoo wax ni légui réew mu lañ lay def ay quotas quotas yi ñi aji légui nak légui sax wañi lay bu nek aji ñaar yoon ñet yoon do do jox lolu lu wa bo xey légui gënë kon nak ñun ñi nga xamni ñoo di doon islam ci commencement ci début ñoo wara continuer te kem nit ci atif balé la do xala ba ci atif kaseer ni ni la yo Allah wa sawi mbolo bu tuti lu takku man dañu def ci aduna lo xal yeb doy ko gis ñi koy waxtan ak cheikh wokam bi ak yoon ak ak ñim andal ñe dekk bi l'islam la fay tu murak yo waye ñu ñu ñew fi dafi ay dafa def terew yeb na lañ ci l'islam mo xamne ni ñi xolaat lañ leen ci ne ci ngeen waxe di ko tawlo nit ñi gën ci ñang koy gëna gëna gën ci ñang taw ci ci lool kon nak yalla leen yalla doore ci kuy ba nga xamne l'islam dafa yëkëti ko ci ñoom yeen dafa yëkëti ko ci l'islam ñi ngi tokké ñepp seen ñaanal ñepp mëna dañu def kambu di nekk di ta sey yalla bi sallallahu alayhi wasallam di wax le bam jiddo waye nak suñu amé temps ci guddi gi da lañ leen tekkel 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 waye temps bi du bari ñoo fi nekk du bari ñoo xamne kongéré li kongéré lañ ko wala bo xamne am nañ ay nationalité yu uti am na ay dëgg mbolo bi ñi ci ay taw lañ yo xamne ay taw yu yu lañ lo xamne dañu tuburam bi ci rew yo xamne dañu yewu jaxlé dañu yo xamne dañu gadaay seen kër baay bi ñew sax dañu jaay seen kër baay daal bu ci geej bi ba ñew ko acc fi ñew fekk fi do fi tuburam bi uti wu leen dara lu di yalla adduna bi yëpp su tejé ko leen dibbal da yalla am kepp lu leen dibbal yalla na ko dibbal kepp lu la la kon nak dañu japp suñu diine ji def ko muy suñu gannaay ba pare nak ñu def suñu comité bo xamne julit julité bokkam julit dafay musseul nit ñi ci musseul ñepp musseul képp ko xamne gëté yo mu dara ñoom am nañ seen diine ñu amé suñu diine le ko diine ko woni yetti kon nak dinañ gor gorlu kenn ku waxé né julit la wala nga wax né talibé cheikh tiyam wala tariqa bo mën di askan tariqa bi ay daara la yo xamne da fay jël ni tagat ya def bu jek école yi amutul te école yi ay xalé la ci jël liko dara ci at at sangam ba at sangam waye daara yi ak tariqa yi ñu mëna jël ay mbolo goor ñi la ci jigeen yi la ci ñoom ñepp di yar di def ni mag na ci mag ni di fatlikku bu ne di jang ñoñu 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 ñi nga xamne ñoo ñoy sabi pour le awol won kon nak ñew bi ngeen ñew fi ma leen ndoké su fekké né yalla da fay fay da leen orné yeen ñi nga xay né la jogé ak jogé ci ko ku nekk ci continent bu nekk ñew fi tu ranké su ñeen payé pay go xamne yeen ak ñe nekk ci sénégal wala ñe nekk ci gambie yeen am kon yalla da na man ci sen droit da yalla do ci fi l'islam da fay tu ranké ku ci gëna japp l'islam taxawal ko yow yaay ak pay yaa war a gën a am trip parce que fii am na dëkk yoo xam ne soo julliwul sax da ngay tuburaan fii nag mën ngaa am sa diine sax sa sàgg ne mu rek mu ne ci sa loxo kon nag bu ngeen ñëwee ba fii ngeen def seen mbooloo moo xam ne am nañu jógee ci ay dëkk yu sori yu fasantikoo am nañu jógee ba Scotland am nañu jógee ci place yi réew yu nekk ci Europe daal ñëw dajee fii te dara waroon ko lu may ci boole si xool yi xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ci benn xeet yàlla takke ñu ci diine l'islam la xaye boobu takk bi muy ci takk moo gën a dëgër takk bokk ndey ak bàyyi yow mooy firul mar u bi axi wa ubi am na bis boo xam ne daw jabar dana daw bàyyi jabar dana daw jëkkër jëkkër daw doomam kenn ku nekk am na lu la doy waaye nag
ando ci yalla du jeex ci adina du jeex ci alakhir kon nak ando bi man ngeen ko def jeriñu ci sen tire l'islam en même temps ngeen def ko doore yo xamé yo da fay tax ñoo ni l'islam bi di leen di man ci yeen dara waye du la ba sa taa du ko wati wa bi ribat al khair turhibuna bi ahdi wallahi wa ahdukum man leen di tokke di ñaan yalla benen yoon suñu occasion ñëw dañuy wax leneen dañuy wax leneen dañuy wax leneen ndax ju bëre ci damay wax rek damay wax rek benn kàddu wut suma boobu toujours ñenn ñi waaye kenn ku nekk yaa ngi amee loo xam ne soo ko waxee ñi ngi jëriñu ñu kon na ngi yaatal kii ko nga xam ne kenn ki ñu am ci ñoo xam ne ñoo àngal ñoo xam ne ñu wax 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 arab ñeneen ñi daal di wax français ñeneen ñi wax ci làkk bu waxee ñeneen ñi dañ ko dégg loolu mooy communication bu gaaw bi nga xam ne mu tolloo si jamono yàlla ñu yàlla dimbale asalaamaaleykum. I first of all want to extend our thanks and appreciation to my brother here for inviting the embassy to participate in this important event, which is important in many fold. I am here representing the embassy, and I'm also accompanied by the deputy head of mission, Mr. Imran Makamara. We arrived yesterday afternoon, and since our arrival, we have been taken care of by the delegation and the Imam Bob. Want to thank the Imam for that beautiful hospitality that he is extending to us. So we want to recognize that when we have such occasions, the good of work that they are doing, the fact that they are not only bringing Gambians together here, they are also involved in philanthropic activities back home. I also know that, and I want to recognize the fact that he is a modern citizen, not only as a Gambian, but also as an African. Yesterday I had a very lengthy discussion with him, and I was informed that he had gone to the government and sought permission to release some of our brothers and sisters that are incarcerated in detention here. The reason why the authorities recognize his position to release this business to him is because he's a model citizen. He is a law-abiding citizen. And as a law-abiding citizen, he's a citizen of the Gambia, a citizen of Senegambia. Therefore, he's an ambassador of Gambia. And we should be proud of that and try to emulate what he's doing here in other cities. I know that there are other associations in the other countries, in the other jurisdictions. But I want us all to listen to what is happening here today, to see, you know, the beauty in collectiveness and coming together, and try to make sure that these sorts of activities are also replicated in the other cities. And also to enjoin the religious leaders here to pray for the Gambia, to pray for Senegambia. As I said yesterday in my short statement, what happened in Gambia in the recent past, and the fact that peace and stability has been maintained, is only the will of Allah and the blessing of our religious leaders and the prayers that they have been doing for our country. Nobody else has been able to do that. And we need to recognize that and thank them for that, and also appeal to them to continue the prayers. In this night of prayer, this holy night that we are celebrating the birth of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, I think we also need to remember back home and try to ensure that we pray for peace in our sub-region, in our country, and by extension in the sub-region. Because if you don't have peace in the sub-region, we cannot have peace in the Gambia. We are all Gambians, and we need to embrace each other as Gambians and Senegambians. And this is why the preaching, I was listening very carefully to the sermon that was delivered by the Venerable Imam. It's very important, the life and times of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And earlier on, we also were blessed to listen to the life and times of, you know, our Imam, Sheikh Ibrahim Nyas, and the important role he played in propagating Islam in our sub-region, not only in the sub-region, but in the entire world, you know, because we know that he has followers all over the world. You know, I think when he said there were over 40 million, that was in the 1970s. Now there are millions and millions, hundreds of millions. The importance of that is that there is one code of conduct in Islam. The culture of Islam is important for all of us. It's part of our DNA, it's part of our Africanness and our Gambianness. And once we live our life by that, then we do not think about racism or tribalism or fundamental Islam, as they call it.
or terrorism. And this is why I'm also happy that we have the young ones among us here who can also learn from these things and try to emulate what we are doing. So the night has gone, and I don't want to keep you here for too long. All I can say is that the embassy is here to support all of us and to support all of you. Yes, we are based in Brussels and we are far away, but we have the associations. From time to time in the summer, I try to visit the cities and try to have new meetings. I was in Hanover a couple of weeks ago, and I did have some meetings with some of the associations here. And it's important that wherever the associations are, if you have programs and you want to discuss and dialogue with the embassy, we are happy to come and discuss with you. This time of the year, we are less busy in Brussels, and this is why I always take the opportunity to come around and discuss with you. As I always say, we are not the ambassadors. The ambassadors are you, the Gambians, that are living in your different jurisdictions, because you are the people who interact with the people, with the nationals. How you live your life is the way they are going to perceive the Gambian. If you are modern citizens and you abide by the laws of the land and try to inculcate discipline in your children and work very hard for your living, ganaw program bi nak mu ngey ñew to the end fim nek ni li ñoo def rek moy waxak oncle Baye Thiam mi nga xamne dafa joggé be Angleterre ñew ak delegation bi yépp ñew serigne bi ñew ñepp nek fi xana ñu wax laaj ko rek nak la feel about li ni tay nak nga feel about nit ñi geena ci nañ torop ñew uyu ci bop ñepp rafet lu ko affaire ci neex na jaar na yoon te fim nek ni ñu ngey close ci ma bay la rek nga wax sa last word ci fi ni ci interview bi Alhamdulillah. Alhamdulillah الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى تابعين تابعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah aji Fatimata Koka ak yak ñi nga andal ñu ngi sante yalla di julli ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam diko gëreme blessing bi nga xamne mom lañu jox moy jotaay bu tollu ni ci digi Europe nga xamne fi lu tuma ranké la fi won nga xamne bu ñëk ba bu nit ñi daan ñëw Europe baye ko rewuma dañu naan sanku jina waye tay yalla defna bari na ñuy ñëw Europe indi walé wuñu won diiné waye bu ñëwé fi am diiné kon lolu sante yalla la ñi ko gëreme Seydi Aboubakar bob momit ci taxawayam bu rafet ak gor gor lom ak itém ak ñiko jappalé bé li am ni dañu wax né nit ku farlu rek lool ñaan ci yalla rek mën na la ko mel té lu yaga rek dëgg la li ci lu tuti la commencé ñun biñ ko biño def conférence bi may leen ko ubil mu tut ñaar fukki nit ci biir nek fos ya bek sa kon ya bi tay bo xolé jotaay bi li fi nekk nit ñi baye ko fu nekk ci adina bi kon nga xamne farlu ci yalla rek moy li am solo te mbiri yalla mom tank kanam la am kon lolu ñu ko sante yalla ñaarel bi rasi doli moy li dafa njeriñ society parce que ñoo rek jissante ñi nga xamne geej na ñoo jissante nga xamne ay ati at jissante wuñ nga olen ci ben jotaay yalla ñu jissante namak gene namel lolu rek jaro na fay ay million li ci gëna important Fatuma moy jotaay bi buñ xamone lim enu kon kuñ o ci li do ko tarre ñet yefang ci Fatuma ben bi moy ne kula o ci jotaay bu melni bugal nga am yermande yalla parce que yalla bo wane wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin ne yonente bi li tamu bindako rek moy pour mu nek mercy yermande si nit ñi kon yo bula yalla me ñu ola ci li moy ne kay jël ci rahma gogu kay jël ci mercy gogu te xam nga yalla moy rahman waye rahmanam gi dula ko mëna joxal tohan rahman gi dafa am mediator
jaar lo tax yonante bi ne allahum muhsin wa ana al hasim yalla moy me wala man may ki sedale kon buñ la waye ci jota bi nga uy ci bu gane yalla sedala bu jare ci yonante bi sallallahu alaihi wasallam ñettelu moy yalla mo wala qul in kuntum tuhibuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah mune bu ngeen bëgge man yalla ma bugale topaleen yonante bi kon buñ la waye ci jota yonante bi kon buga nga pour yalla buga la parce que ku jokku ci yonante bi rek jokku ci yalla kon li ko xamone ndeeruñ li ci nekk dina la jaral daga say pass millions et millions ñeu fekke auto yalla bi te li mom moy li revolutionarize europe moko cieñ nit ñi jafé jafé amna nit ñi confuse nañ ndaw yi jaxaso nañ waye li rek moy mëna indi waat ndaw ñi togeda kon ñu ngi sante ababakar di gëreem di ñaan li yalla nako fi yalla saxal te gën ko yaatal yeneen ñu ngi leen di ñaanal ci liggéey bi ngeen nekkal ni yalla defal leen jërëjëf jërëjëf contane nañ torop because yow kon dafa melni pila nga ci affaire ci parce que yaa ngi won from the beginning be ni ngi ni te di celebrate 10 years nga japp rek te baña baye di la ñaanal nak yalla jël na yalla guday sey fan lepp li nga xamne ya ko bëgg sa xol yeena la ko yalla defal parce que kilifa bu baax nga parce que mënon nga wax ne ba nga fi ñëwé fekkon fi ñaar nit wala ñetti nit nga ne ah duma demat waye da nga del ci wat ba tay gis nga tay li fi gis tay te ñu ngi wax ne di ñaan yalla tamit ne next year inshallah xamna nit la oppalé nit suñu ci katan yalla jërëjëf contane nañ torop way contane nañ torop jërëjëf assalamu alaykum di la ziaré bu baax bo yow nga xamne yow yaay de man of the hour yow suñu tonne yow tay ak katan yalla li tay duñ ko don di am di la won di la ziar di la ndokel di la gërem bu baax ba di la ñaanal yalla katan gi nga am ni yalla la yalla defal nga am lu ko oppa ñu ne bañ ko commencé ni ñu tuti la won tay gis nga fi tay xana lolu séda na xol xam nga tur yalla ku koy wax rek mom da nga o nit ñi ci diina da xa seytane da xa fitna legi yow lan mo la motiver be nga initiate lu melni diko def wa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ngay jégal na ci baat baat bi wa inspiration la rek manako inspiration la rek nga yalla mom kum gayr rek mom te mën ko mis gayr because mbir gi fim doré du doon lo xam ci ciobare la ciobare yalla la because ndaw yi fi feñ rek sédé nako because nit ki ci li nga yëngatu rek lolu moy def manifestation ci li ñi mëna gis hanu wa fi istuwaram 10 15 years ago on put ken ni dëkk bi daan démé ak vibes fi daan dox waye ku fi ñëw tay tam rek nga gis ne amna changes bu mag bu am waye yépp ci kemtani yalla yi la nga xamne fi nim jafé dajalé nit mu mën ñoo dibalé ñu dajalé ay ndaw ay façon ngi ndaw ci bi façon ngi ndaw yoy nonu amna ñu joggé ci prison bi amna ñoo xamne ñu ngi joggé bakwé bi amna ñoom ñu ngi ci asile haymi amna ñoo xamne ñu ngi ci dal ay yu jafé yo xamne dal ya rek xam way train nañ ba mu leena ci barab bo xamne ku ñew di nga mëna gis sa bopa ya nga gis liggéey bi ku gis liggéey bi nga xamne liggéey bu mag la waaw ndik mobilise ndaw yombul waaw yoy yep ñu ngi ko def ak discipline ak mbubi ak ndaw liko inspire nak moy lolu ndimbalap yalla la because yalla tam su yoni nit da koy yoni ci ñum xam dafa yoni ñu ci ko amé nekkon na ci ligay nekk nga amé su waxé ñom dinañ ko mëna dégga motabe yalla ñu ko santé yalla ci lim ñu baxé ci di dal jeejeuf waawa tay lan nga feel tay gis nit ñi ñep né tay ñew fi ni lan nga feel waawa santé yalla rek waawa mo kañ santé yalla rek asseñu waawa santé yalla rek mo kañ alhamdullilah santé yalla mo kañ sante yalla rek waye itam sante yalla bi man dama ko de interpréter da ngeena gor gorul rek because sa yo rutié len rek amna yenen challenge ci taxaw sa kanam yow ñew nga fi gis nga té tam ñew bo tamit aji maka ngi ni suma mak yaaga nañ ci yoon mi té sa yu nek tam ñu ñoy yedda yow tamit ni nga ñewé ni yow tam ci nga bokka sa yu nek rek wa degane yalla dañ day amat inspiration pour yokkat liggéey bi té li woné na tamit né sante yalla wa ibne bunti tamit benen liggéey bu gëna mak gos lepp liggéey la dal gis ngeen ne at bi yépp duñ lay noppalé ko ci ay yëngatu mo tabé liggéey mo axil fi liggéey bi waye bété tamit liggéey bu dor la bu woné tamit fuñ na ra jëm lolu nak ñeen ñepp ci bokka suñu jappalanté rek dina dem inshallah jërëjëf ñu dañu dina jërëjëf contane nak ñu bay la nga dem nga jëf inshallah jërëjëf contane yalla yalla fay ni wa jërëjëf yalla la yalla fay ko ci sa njabot bi tamit Ibrahima
kon donc guddigi mom agana ba pare ni alhamdullilah rabbil alamin commencé nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim gis nga ne legui jeexal nañ ko ci alhamdullilah rabbil alamin xana di ñaanal bob rek yen nako yalla jappale lim sumba ni mu dépasse ten years yen na yalla def mu gina sori té di wax tamit né na nit ñi ñuy try di def façon bu melni lu bari because gis nga li tay ñom ñu ne bañ ko commencé ñaata nit la won ay ñaan ñet li dañ gis ñu ñu legi fimu nek ni ñu tok be ah li nga kenn mënu ko konté ma sha Allah kenn mënu ko konté té li ci neex moy nit ñi ñoo nay uusité ma ñoo nañ tay ah li dal mom sante yalla bu bari la kon ma bayla nak ma sel nga close jerejeuf Fatmata Koka sa liguey refet na wotef gi lolo fi wax agana ci ndongli lolo moy fere moy danaka lañ fi taxona ñew demb ba legi diko liguey mo ngay jégué jeex ya ngay dégg legi serigne ba nga jang burda bi burda foko déggé ñu jang ko rek moy gamo nga ngay jex ci kër bañes yonent bi dañu commencé mom lañu mujjé mohammed bou souri mo liggéey khassida bi moy tangali di wax ciofelam ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam duñ teñ nak wax dëgg yaxlé té waxuma ci aboubakkar falmata gis nga bo xewlé di nga luyé xol luyé togu togu ay ñam waye nit ñi tok ci togu bi kenn du leen luyé xam nga lu tax ñu ñew sa ité ak sa liggéey ak sa gorgor ak sa jëflant ak ñom yow gis nga tay xol bi nak la fi nek ci doom adama sal bi bokk na ci salu gëna reë in halowa waye dafa fess del ben ñi di taxaw lool nak kon deug deug boko gisé du liggéey bu tuuti ki nga xamé mo fi oté mom itam daf dé uyu ji lool mo tax nit ñi ñew uyu ci ko tay ngir yalla tax ma ngay gëna ci biti rek deug ay xalel diko jëw waye jëw bu neex la ko doon jëw nañ baax ñu ko ñaanal abubakar dafa traayé kon mom ñu mel mu melni mom dañ ko ñaanal mu yagg fi and ak wër da bari liggéey bi mu tok ba jébal ko ay njabotam ay xalé dem be di wéel liggéey bi Fatmata Koka tay mom bës da bo xamé bës mbékté la gi nga suma baat bi sax dafa dé duma mëna wax lu bari way xam nga yow fo mo ñëw wa lu rek tax mané xaarama ñëw wax suma kaddu gu mujjë gërëm la santé la tukki neexut ya nga jëg gotin bok la am dekk bu sori ñew ñaari fan di cover programme bi yalla defal la jamm yalla sa jamm yaag Fatmata Koka kon dal nañ torop ma sha Allah xamna fi ma tek xamna yegg gi ngoy yegg way nak yalla bax duma ko wax jerejeuf kon do ga mbolo mi xamna ni fi rek lañ mëna am dal diko closer fi be benen yoon next year nak dinañ fi ñëwaat nak programme bi nak gis ngeen ko commencé nañ ko ci bismillah te jeexal nañ ko ci alhamdullilah rabbil alamin di gëreem nak ñi nga xamne dañ def team together di liggéey li ni mané moy gam ci gam united tv ñoo king bay mom dafa nek ko xamne dafa nek ci gannaaw caméra bi nango feñ waye tay so gisé tay carton bi ma am ko bu ñëk ba man ma la indi caméra bu ga def yépp waye king bay tay daf ma wacca ne ma dédét bay rek ñu liggéey ak team li dafa neex ci media dafa neex ñu ñëpp bolo nek ben liggéey together dafa neex xana diko gëreem nak diko ñaanal nak li nga xamne li la commencé tv company bi est bu commencé ni yalla ko yalla dolel soril ko be ñu jëriñu ci ñun ñëpp di gërëm mbayang bi nga xamne mom tam présenté na fi di gërëm ki nga xamne moy Mustapha moy suma ñu partner bi fi ci xambo kay Mustapha kay gaay yi gis la mom doomi bob la ndaysan buma ñëw ba légui daf ma nekk di ma jappalé rek naka nga fiit sa papa liggéey bu rafet limo def wow I'm very proud yeah very proud of my dad yes Yes, that's all I can say. It's equally a proud moment for you, isn't it? Yes. Seeing your dad doing a very good job like this. Yes. It is. Are you going to be emotional now? No. No. And that's my partner in crime anyway. Lima bëgg wax moy kon ma tagu len be benen yoon be next year inshallah dinañ fi tassé wa digna len dajé yeen yeen wa salaam jërëjëf bi.